mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. ba tey ñu ngi taxaw ak jëwriñ ji di Mame Cheikh Gueye ku nekk fii ci liggéey bi rek ràññee nga ko muy jëwriñ Mame Cheikh Gueye jige lool ki ñu naan Serigne Moustapha Saliou Mame Cheikh di jëwriñ ju baax a baax ba noppi toujours day xar tànk tubéyam ci liggéey bi ngir lépp jag gis nañ programme bi ni muy demee ak domaine bi mu ciy taxawee kon moom ku war a jël kàddu la waaw xañ na nag mooy loolu mais faaw mu wax moom Mame Cheikh ndax yaakaar naa ni ku jiite mbooloo mu toll nii naan leen def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi loolu am na lu ko wundu li ko wundu nag Mame Cheikh Gueye ginnaaw boo nuyoo ba pare loolu lañ bëggoon a xam. waaw asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak mucc ak tawfeex te di leen wax ne seen télé bi ngeen taxawal yàlla na si Serigne Touba def barke. defal leen si lu kawe seen jot barkeeloo leen ko. waaw te di leen wax ne daal liggéey bi tamit xam nga dafa doon liggéey boo xamante ni bi liggéey Serigne Touba la. Serigne Touba nag boo ko dee liggéey waroo dool gannaaw waroo ragal waroo sikk sàkk waroo déng-déng saa su ne da ngaa war a gëm rek nekk si. waaw daal loolu daal laa xam ne moom boo ko defee di nga jëm comme yow tamit suñu maamul ñoo ngi lay delluwaat laaj bi rek xam naa ndax yow lépp xam nga ko bi muy nekk lu tuuti. waaw nga fay jàng Jaalibatul Maraaxib ba yàlla dogal tey ji ñu dem ba nekk mbooloo moo xamante ni bi ku dee nga jóge fu ne kon loolu Sëriñ Tuubaa naan mbirum Sëriñ Tuubaa maanaam lu metti rek xamal daa gën bu neexee si njëlbeen gi rek bu baaxul waaye bu mettee rek xamal loolu daa gën. ndeysaan loolu lu wér la mu mel ni Mame Cheikh Gueye da nga mos a jaar ci daara ji di Khelcom. waaw ak ban année la bu dee mën nga ko fàttaliku ak lan nga fi fàttaliku loo xam ne mus na la def moo xam ne loo xam ne lu jëm ci sëriñ bi la loo xam ne heure boo ko xalaatee sa xol dafay tooy loolu lan la. waaw mu mal ne fii daan nekkoon doon tërbiya am naa fi fukki at ak juróom mu mal ne maa ngi fàttaliku atum Serigne Abdoul Ahad bi mu fi bàyyi ko la yaakaar naa ba jumut laa ñëw jamono kon bi Serigne Saliou toogee xalifa ba ay at daal bay sanc Khelcom ba sanc ko ba noppi si laay doog a ñëwee fii bi mu fi ñëw nag maa ngi am si juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett laa amoon ci ay at ñu joxoon ma Serigne Saliou maa am fi fukki at ak juróom Serigne Saliou doog wuy ji yàlla wuy ji àjjana waaw boobaag léegi nag mosuñu ma fee def loo xamante ni maa ngi koy méttalu ndax dafa xamoon naa ne ñi ma fiy nekkal li lépp lu ma fi wan rek bëggal ma sama njëriñ àddina ak alaaxira moo taxoon. ndeysaan loolu ku ko dégg sa xol daal di tooy moo xam ku fi jaar ak ku fi jaarut ndax loolu dañuy fàttali rek liñ naan Serigne Saliou moo boole njaboote ñëpp mais xëy na ñëpp xajuñ ci daara yi faaw am ñu ne ci kër yi kon yaakaar naa ni loolu ngay firndeel Mame Cheikh Gueye liggéey bi ana nan la bootoo ci sa ginnaaw ak yan jànkoonteel nga ciy jànkoonteel. waaw mbir mi nan lañ jokkoo sama ginnaaw ak nan lañ àndee mooy bi may ànd ak ñoom dama leen waxoon ne dama bëgg ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou ña ma ko waxoon nag ñoom ñu daal di am ñoo xamante ni bi dañ kaa rafetlu lool ànd si biñ si àndee ma ànd ak ñoom dem ba si Serigne Saliou Serigne Moustapha moom Serigne Saliou bi ko fi nekkal ne ko mbooloo mi kat dañoo taxawal fas yéene liggéeyal Serigne Saliou bëgg kaa jëmale ko nag sa côté mu ne leen nangul naa leen ko te lépp lu muy liggéey lu jëm si mbirum Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba dinaa leen ko wax loolu nag moo waral maanaam ñu jokk si man si ndigal si loo xam ne dama leen a jiite ndax si mi dama wax na ma nangol naa leen ko waaye lépp lu may santaanati liggéey Sëriñ Tuubaa yow Mame Cheikh Gueye dinaa la ko wax nga leen koy waxaat looloo waral maanaam mbooloo mi ñenn ñi rek laa jiite waaye ñi si daal ñëpp comme li naan Sëriñ Tuubaa bu wootee amul kii sëriñ la amul kii sëriñam muridullaahi lan wax ku na ma liggéeyal yàlla rek moom bu Sëriñ Tuubaa wootee rek da ngay ñëw waaye boo seetloo li ma fi jiite sax mën naa ne kenn rek la muy sama soxna ak sama doom sax jiitu moom ndax ñoo bokk sëriñ sama soxna rek laa fi jiite ñi si daal ñëpp rek am nañ sëriñ waaye nag damay seen jëwriñ joo xamante ne dañoo ànd liggéey Sëriñ Tuubaa amul leneen nag loo xam ne tegu na si sama mbagg yi ma si déngi wala ma siy ragal lépp lu tegu sama mbagg yi damay am fit te xam ne Sëriñ Tuubaa mooy yor lépp man yi jégalu ma dara Sëriñ Tuubaa jégal lépp. ndeysaan Mame Cheikh Gueye xamanteema ak kii ñu naan Serigne Moustapha Saliou depuis kañ la commencé ak ci nan la jaaree moo xam bi nga nekk ci daara ji la wala bi nga fiy jógee wala ginnaaw bi nga ànd ak mbooloo mi di ko diis sa soxla. waaw ndeysaan xamante moom ak Serigne Moustapha Saliou laaj nga ma laaj boo xamante ni bi lu ma yitteel la ndax booba bi ma jógee Khelcom man dama kaa sopp bëgg ko moom Serigne Moustapha yàlla def ma dem sa moom na ko jébbal naa la sama àddina àllaaxira mu ne ma nongol naa la ko daan na ma nag seen waajur dama nekkoon wóllëreem ma bëggoon yéen njabootam ngeen fii ñëw ba ma ràññi ndax kër gi seen kër rek la loolu yàlla def na nag mu sotteeku si man may dox mission boobu saa su ne
ma fay dem di ko nemmeeku ji saa su ne ma fay dem di ko nemmeeku ji saa su ne ma fay dem di ko nemmeeku ji di ko nemmeeku ji di ko nemmeeku ji ba suñu borom dogal nag mu ràññee ma lool. bi ma demee ba am xewam téef nag bëgg a liggéeyal Serigne Touba dëgg te gis naa doxee na si Moussa Seye neex na ma lool waaw si laa taxawalee mooy daayira boobu sa Touba Njaareem maamul si am yow bokkoon nga si soxna Ndeye Faye bokkoon na si ñëkk a jiite ak yeneen Yamarem Saliou yaa Ndeye Gaye ak ñeneen soxna yoo xam mënuma lim seen i tur loolu moo dem ba wunnu liggéey bi si Moussa nag doon koo xamante ni bii ku naqare ànd la waaye ku neex a àndal bu mu ne ku naqare ànd mooy képp koo xam da ngay ngisal ndax defoo ko te yàlla tax maanaam boo doon àndee ñett Saliou mi sax ñenn ñi biñ suñ jébbalu suñ bi defa ne leen boole naa leen Cheikh naa Gueye mi lépp lu may liggéey doon ci ne leen koy wax ak mbooloo bëri na suñ ñoo xamante ay ñoon bàyyi xabaan ak gars yi bëri fii biñ jébbaloo suñ bi dama leen boole ak ñoom ne ma lépp lu may sant yow digal naa la nga leen koy soññi kon looloo waral daanaka ñoom it ma gën leen a féete fépp ginnaaw bi ma nekk seen i bàyyi ndaw bokkaat ñoom seen i ba noppi nekkaat seen jëwriñ waaw loolu nag digal suñu Moustapha Seye waaye du si man léegi maam Cheikh ku ne xam na ni jiitu mbooloo métti na des fois ñii dinañ jaar ci say tànk des fois ñii xaw a dëng naka ngay dundee loolu ak ñoom nan la ñuy comprendre pour ànd ak yow ci liggéey bi waaw ndeysaan yaa ngi laaj lu am solo la Serigne Saliou waxoon rek laay waxaat Serigne Saliou daana xam mbooloo ba mbooloo jiitee dina am ñu dëng am ñoo xamante ni bi ñu baax lan ñu jublan waaye ñu dëng ña ñoom ngay fas yéene def ak ñoom xarit maanaam seen dëng-dëng nga ànd nga bañ leen a xool seen jikko ànd ak ñoom si maanaam sa tolluwaay sa jikko bu yàggee dinañ def ba fekk si la ñu baax ñooñu tamit nga bàyyi la ñu doxal ndaxte ñu dëng ñi kat bu fekkee dinoo dëng nga boddi leen na ñi dinoo dëng doo defar man léegi-léegi mu ànd ak gone yoo xamante ne bi li ñuy tere dinañ ko def waaye dinaa fexe ba duñ leen boddi saa su ne li ñuy def rek dinañ ànd ak ñoom dañuy dem ba mujj gi ñoom ñu xam ne kat lii ñuy def nii wuyut te continue ñu bàyyi ko fekk si ñu waaw kon maam Cheikh Gueye yaakaar naa ni liñ doon bëggoon a leerlu wala boog li mbooloo mi bëggoon a xam lu ci bari souligné nañ ko ak ci site bii di Khelcom 221 TV yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee rek lu ci bari am na loo xam ne xëy na fekkewuñ lépp waaye lu bari fekkee nañ ko dëgg la ndax yaakaar naa ni lépp ci suñ kanam la kon loo ci wax rek xëy na am na loo bàyyee ci lu baax kon maam Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax benn dernière question rek muy que liggéey bi nii bootu sa ginnaaw fan nga jëmee ak moom ak fan nga yaakaar ni liggéey bi yaa ngi moom ba foofu waaw man de damaa waxoon ne comme que ba ma juddowaale samay maam judd si murit samay baay judd si murit ma judd fekk leen si te ñoom tamit dañoo nekk si murit ba faatu seen der wàccu te musta teggee ko man tamit loolu laa ñaan yàlla li fekk sama roogi dañ rek ma jàpp mu ne mu wàcc dina ma wàcc waaw ndeysaan maam Cheikh kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu say kàddu ndax ku dégg kàddu yi rek xam ni waxee nga fulla waxee nga fayda waxee nga ak pas-pas ak pësteef bu mat sëkk ndax képp ko xool maam Cheikh rek pësteef ngay gis ci moom bu mat sëkk amul lenn loo xam ni ñu ngi ci xaw a am nu muy demee kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lii lépp sax oyof moo ko waral ndax bu la neexoon mënoon a demee neneen wala boog mënoon leen di jéem a introsé ngay doxalee neneen mais lépp fekku la fi lépp ak taalibe la lépp ak mbaax la nii nga mel ci sa jëmm ji noonu nga mel ci sa biir kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay jërëjëf kon mbokk yi ñu àndoon ak kii di maam Cheikh Gueye di jëwrinu Khelcom ci liggéey bi bu Serigne Moustapha Saliou tey ñu dikkoon fii nii pour wan leen liggéey bi comme ni leen ko wanee depuis tout à l'heure ci tool yi ci waañ wi ba ci am suñu yaay boobu ñu laaj ci tool yi léegi nag kii di maam Cheikh Gueye mooy jëwriñ ju mag ji mën naa ni ci côté bii ñu féete kon maam Cheikh dégg ngeen kàddu yu mu wax di leen rafet na macha allah ci dégg-dégg moom nag nitul kese la te ku ne xam ne ni mu ko waxee moom Serigne Moustapha Saliou kon maam Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lépp nag fii lay xewee ci seen site bii di Khelcom 221 TV ngeen topp ko suivez. waaw ba tey mbokk yi mu mel ni ñu ngi taxawee kii di Serigne Moustapha Ndiagne nga xam ni programme waañ wi moo ko yor ak mën naa ni lépp luy dugg ak lépp luy génn ñu taxaw ak moom yan kàddu ngay sànni mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi cant ak ñaan suñu borom dimbali ñu may ñu kattan ba lii ñu nasal di ko liggéeyal sëriñ bi suñu borom nangal ñu ko ñu di yàgg koo def ay at yu bëree bëri waaw di dugg ci wàllum liggéey bi rek ndax programme bi moom mooy liggéeyal sëriñ bi jiitu fi baas ak defar daluwaay yi nga xam te ni ci la nit ñi war a dalloo ak waajal leen ak nekk ci li nga xamante ni mooy dund gi ñu nekk ci barab bi moo nga xamante ni mooy waañ wi ndax fii la ñuy toggee xéewali daanaka bis bu set danañ togg lu tolloog fukki mën ak benn wala lu ko ëpp nu mbooloo mi demee rek noonu la liggéey bi di doxee waaw ndax loolu noonu mbokki taalibe yi ñoom ñoo yëkkati seen fukk ak seen juróom dajale ko wala dafa am ay sas yu ñuy sasoo ngir mën a berndeel ñiy ñëw ci dal bi.
waaw loolu tamit am na ci ndax liggéeyub sëriñ bi moom képp ku gàddu sab saak jëm ci rek kenn ku ci nekk bu mënut demit dana jël aw ñaar fukk wala aw juróom ne la yóbbul ma ko ci liggéey ba waaye nag ñi ci ëpp dañoo booloo noso muy ay dong yoo xam te ni dañoo nekkoon ci daara ji jóge fi nekkaat ci seen i màkkaan ñeen ñi yëbbulu ci sëriñ bi ñu tokkuwaat laxasaay waat àndaat ak seen i mbokk taalibe bi ñëpp di dajaloo seen i addiya seen i fukk seen i juróom ba mat lii ñu ñëw sam fi di fi dundal li fi sëriñ bi bëgg. waaw ndeysaan joxe ñam ku ne xam na ni mu mel ak yiw wi ci nekk ak naaju ni mu tàngee ngeen boole kook sëgg ci mat yi di xam loolu nan ngeen koy dundee. waaw loolu de moom xanaa ñu santee ko sëriñ bi rek ndax ginnaaw moom dañoo bàyyi suñuy kër bàyyi suñu lépp dikk ba ci àll bii nii samp suñuy xayma kon coono boo fi daj rek sa xol bi moo ko nangu moo tax mu nga mën koo dékku loolu tamit te dañ ciy sàkku ngërëmal sëriñ bi rek te bëgg sëriñ bi nangul ñu ko te làq ñu yiw foo xam te ni yàq du fa àgg. ndax fii du ngeen fi am yenn problème ci nit ñi comme bu ngeen waree séddale xataay beeg yooyu noonu wala boog ci wàllum togg mbane yeeg lakk geeg yooyu noonu nan ngeen koy dundee. waaw loolu moom du ñàkk ndax mbooloo saa suñ dajee rek façon nit ku nekk mooy ñëw saa soo wootee ku nekkee ñëw waaye ñun ñi nga xam te ñoo nekk ci liggéey bi dañuy jéem a maslaa ak ñëpp fexee déggante ak ñëpp rek ba nga xam te ni li nga xam te day métti dal suñ kaw ñi nga xam ñoo ñu fekk si ñu leen di muñal ba baa ñuy nekk ci leneen. loolu rek la ñu bëggoon a xam kañ nga fi teewoon fii di Xelcom moo xam da ngeen a jiitu si wala da ngeen a ànd ak mbooloo mi ñëw wala nan la demee. waaw fii di ñëwoon nañ fi keroog alxamis ci ngoon lañ jóge woon Touba ñëw fi nekk fi ajjuma ci ngoon la dal bi tàmbalee ñëw ndax doonoo jiitu woon. ndeysaan kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Moustapha Ndiagne bu fekkee dafa am loo war a dénk mbokk taalibe yi loolu lan la. waaw li may dénk mbokk taalibe bi moom ñu gën a góorgóorlu ci liggéey Serigne bi rek te nga xam ne adduna bi li fi des dara ëpp fi doole lu dul liggéeyal Serigne bi suñ it yëpp nañ ko jëmale ci sëriñ bi waaw loolu daal laay dénk ñëpp di ko dénk sama bopp di ko dénk ñi ma ko war a dénk. ak sa kon Moustapha Ndiagne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax yaag mbooloo mi ngeen àndoon yëpp ñu taxawu ci waañ wi di ngir berndeel mbokki taalibe yi ñuy teew fii ci liggéey Serigne Touba kon yaakaar naa loolu du lu ndaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax li tax ngeen koy def nag xañ na xam ngeen ko ndax joxew ñam li ci nekk waxantuma la ak dëkk bu sell bi di Xelcom ngeen di berndeel taalibe yi liggéeyal Serigne Touba ba ñëw ñaxatooy xeeb ngeen jox leen ñuy xewlu kon loolu lu rëy la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Moustapha Ndiagne di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax jërëjëf kon mbokk yi nii lay demee toujours ci seen site internet bii di Xelcom 221 TV toujours kon bu ko defee ñu xoolaat ban mbokku taalibe lañ war a introsé teri ñu ànd ak kii di Baye Xaban ba tey ci site bi di Xelcom 221 TV Baye Xaban Gueye lan moo waraloon tànki fii ci Xelcom ginnaaw boo nuyoo ba pare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di jëlee ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ci teg suñu buntu ci Serigne Saliou Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba liggéey bi mu ñu sant mu yàgg na ko sant ñàkk ko jëfe tey saa buñ ko jëfee tombé ci bëgg-bëggam ak ngërëmu Sëñ Tuubaa sax dàkk waaw di leen siyaar bu baax yéen waa Xelcom 221 dañ ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex liggéey bi nag ni ñu ko gisee mooy sëriñ bi moo woowal boppam ay taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ne mooy seen buntu Sëñ Tuubaa digal leen liggéey bi chaque année ñu koy def waaye it boole ci mbooleem ñi nga xam ne ay soppee Serigne Saliou lañu te am ci moom ak cofeel wala xemmem teef liggéey bii nag yàlla dafa dogal ne bi ñu koy sant dafa woo mboolem taalibe bi yëpp ne leen liggéey bii dama bëgg ngeen def ko seen liggéey te ngeen xam ne saa bu ñëwatee ku ci ñëw rek na ngeen xam ne yéen la jàppale si loolu nag yàlla dogal na ci boobu bañ koy tàmbali mel na xawoon naa diis xawoon naa met ndax lu baax moom du xëy rek neex waaye suñ Tuubaa def na ci tawfeex ba fi mu ne lépp xewale na wax dëgg yàlla lépp xewale na ndax boo gisee ba ñu doog a ñëw léegi mboolem ni toll daanaka yokkute gu wér a wér am na ci waaw di santaal Serigne Touba bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne daal ñu ngi ne mu ñu koy liggéeyloo tañ ci liggéey di ñaan mu defaloon ci nekk suñu njort mu mel ne it yàlla dogal na ne ñun ñoo fare woon ci wàllu café yeeg wàllu mburu yaag li jëm ci mburu yeeg yi mboolem loo xam ne nit dina xëy suba xewloo ko rek ñoo ko féete woon yàlla dogal na ne nag ci ren bilan bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu mburu fi mu toll ne war naa toll maanaam bu dee pain au lait yi nga xam ne def nañ ko démb ak tey war naa mat 700 ba 800 war na koo mat ci ay pain au lait yoo xam ne saa bu ñu xëyee mbokk taalibe yi dañ ci ndékki waaw café yeeg sukkar si maanaam lim bi daal fi mu toll ne mënuñ ko takk waaye Sëñ Tuubaa def na moom mboolem li nga xam ne waa daara ji di Hadiyaqul Fadaa'il ak mboolem ñi nga xam ne ay jàmbari Xelcom lan di waa Sëñ Saliou wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax ci fànn yëpp nag Sëñ Tuubaa da dëggal fan daal
lépp tawfeex na wax dëgg yàlla lépp tawfeex na sant naan bu baax ci liggéey wax dëgg yàlla waaw nu leen di siyaar baax a baax ndeysaan buñ ko déggee noonu xañ ne sax loolu nga wax dama cee jiitu waaye ci laa doon jëm mu mel ni heure buñ déggee ñu ne jëwriñ maam Cheikh Gueye dañ ci tekki di bàyyi xabbaan sa diggante ak maam Cheikh loolu lan la waaw yàlla suñu borom mooy dogal ab ànd saa su ne yàlla dogal na ne danoo bokk lépp muy sama lépp ci wàllu yëpp waaye it suñu borom dogal man ak moom ak suñu Moustapha ak suñu Modou ñëpp ñu ànd bokk pas-pas xëy na yàlla suñu borom na dogal ak kër ñu bokk ba noppi waaye bañ a bokk ay pas-pas waaye ñoom ca ba ñu ne ci daara ji daan tërbiyu ba ni yàlla dogalee ñu jóge ci daara ji tey bokk na ci ñun ne ci sa bopp suñ lépp mës a génn sëriñ bi suñ lépp mës a génn sëriñ bi te wax dëgg yàlla muy jëriñ ju baax jëriñ joo xam ne jëriñ ju oyof la ndax yàlla dogal na ne ñun ay tuut tànk la xëy na li ñu xamagun bëreegul waaye daa jël lépp bàyyeenu daanuñu yéen daal xool leen nu mu jage rek ngeen def ko ne waaye dëgg yàlla suñu borom dimbaluñu nag defal ñu tawfeex ba ñu nit ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu ànd ak ñun suñ ginnaaw suñu mel ne sëñ Mor mi sëñ Cheikh Modone sëñ Maguette Gueye mboolem ñi nga xam ne dañuy ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi dañuy maanaam liñ naan maanaam ku nangu ku la jiitu doo jiite dara moo ci am wax dëgg yàlla ñoom niñ nangul la sëñ Maam Cheikh ñoom nangul nan lu raw lool wax dëgg yàlla moo tax daal démb ba léegi bi ndikkee ñun daal démb ba léegi bi ndikkee dañuy mel ne ay buur rek dañuy tëdd ak ñoom ñu def lépp te loolu wax dëgg yàlla tawfeex ju rëy la joo xam ne sëñ Tuubaa defal nañu ko ndax lépp nu ko daan defal suñu bopp waaye suñu borom dafa dogal nañu ànd nañ ñoo xam ne buñ laajee ñu joxe buñ ne liggéey ñu jóg lu ñuy def ñu ànd ko ñun wax dëgg yàlla sant bu baax leen ci ñaan ñoom it waaye rek sëñ Tuubaa moom képp ku koy liggéeyal rek na nga xam ne moom nga liggéeyal daa mën a fay ba noppi loolu ji sëñ Tuubaa moom na ne daan sànni laa képp koo xam ne am nga diw nag ma ko dénk bu demee ba diw maa ngi ba diw joxe ma génn diw ga ma joxoon ne la diw gi ma joxoon ak nii kon loolu nag mooy passif bi loolu nag soññe la ci képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu yoo xam ne liggéey baa ngi nii sëriñ bi moo koy santaan chaque at saa buñ jógee xel koom suñ seex buñ ci jógee rek dañuy waajal xel koom suñ Moustapha wax dëgg yàlla moom ñu ci woo mbokk taalibe bi yëpp nag waaw di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ba lépp luñ fi aaju juñ fi indi suñ Tuubaa defal ñu lu kaw suñu njort yéen waa Xelcom 221 yi wax dëgg yàlla ngeen di jàmbaar di ñu bëgg sëñ Saliou ndax seetlu nañ fu sëñ Saliou woote rek da ngeen di jóg ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi ci mbooleem programme yi yëpp daal wax dëgg yàlla jàmbaar dëgg ngeen wax dëgg yàlla ñaan suñ Tuubaa defal leen seen site bi dem ba doon ay télé ba ak sëñ Saliou Mbacke waaw mu mel ni kii di jëwriñ Baye Xabaan dafa jaaroon ci daara ji di Xelcom buñ fàttalikoo wala boog boo fàttalikoo ban année la ak lan moo la fi remarqué fii lan nga fi remarqué waaw Xelcom moom du ma Xelcom waaye mboolem daara sëñ Saliou lay wax képp ku ci jaar li lay njëkk a remarqué mooy jëmmi sëñ Saliou ji nga xam ne daanaka maanaam li ñaan ab xaafu samsan fii sama i dahrihi yasxalu minhu wajhahu kaaliha abxaalna bi fadlihi saayiha baaxi lanaa jaari bihi saayiha loolu mooy li nga xam ne képp ku jaar ci jaari sëñ Saliou jëmmi sëñ Saliou ji rek moo njëkk a def ci yow jeexit ndax bu dee maanaam li ñuy wax ne ku xas jommi ba noppi lu jommal du yomb ndax damay dégg ñu naan donge sëñ Saliou yi gëmuñ ku dul sëñ Saliou ndax dañuy wax ne dafa am kenn koo xam ne daa maanaam jinne ju mag da koo jommal bi ko jinne ju mag yi jommalee mu jommi ba dof dox ba mu yàgg mu toog ci taatu Dakar gi am jinne ju ndaw ju cërëb ci taatu Dakar ji di ko jommal daa def ay feemam ba sonn mujj gi dof bi ne ko man damaa jommi da ngay dem ci ñële am nañu jommegul nga jommale waaye man damaa jommi ñun nag looloo ñu dal ñun sëñ Saliou dañoo jommal moo tax mënuñu ñoo bëgg lu dul moom daara ji biñ fi nekkee li ñu dugaloon mooy liggéeyal sëñ Tuubaa jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida loolu nag yàlla dogal na ne bi mu fuy ne di ñu ko digal ñu ne woon ci daara ji daan ko def nga xam ne chaque bu dul nawet bat bu set dañuy jàng moom des àllarba alxames ak àjjuma waaye bis yooyu nga xam ne duñ ko jàng alxuraan dañ ko jàng xasida bu dul loolu nag bu nawet bi dikkee daanaka liggéey ba ci la ñu ne kon moom li ko waroon ci digganteem ak dongaam yëpp def na ko ba mat sëkk moo jàngal na leen yar na leen toqi na leen waaw toqi na leen maanaam lépp loo xam ne ab murit war na caane sëñ Saliou def na ko ci mboolem dongaam yëpp wax dëgg yàlla waaye nu koy santaat bu baax a baax ndax kuy dongam sëñ Saliou rek amoo fay sëñ Saliou wax dëgg yàlla dogal na ne fu ñu dem bu ñu xoolee rek dañuy xemmem ndax la waykat bu naan comme yar boo ko gisee da ngay siiwoo wan na ko loolu nag moo ne ci dongee sëñ Saliou yëpp moo xam man ak keneen comme man doon loolu nag mu mel ni daan nañ gis comme ku jugee ci daara ba pare jaar ci weneen yoon wala dara mais dafa mel ni depuis ngeen bàyyi ci daara ji ba léegi wala boog du ma ni bàyyi sax depuis ngeen jóge fii dem ci kër yi ba léegi da ngeen di delloowaat njukkal daara ji sax lu daara ji woote du ngeen ci jóg ana lan ngeen yëg ci loolu ba waral yooyu tànk waaw loolu moom li ñu jàngatee mooy la ma waxoon ne ku ne ci yéen na mu xam ne fa mu ne maa ko fa neloo daan ni salaw de ñaari rek la mënta ànd ak nit mooy ku yàkkamti mbaa ab ragal daan ne te ku ne ci yéen na nga xam ne fa mu toll maa ko fa toll saa mu bëggee mu weesu ko na ko weesu loolu nag daa doon loo xam ne da ko wax ba noppi mboolem donga yëpp gëmandoo ko
te xam ko moo tax fuñ mën di ne dañuy jël jëmmam ji teg ko suñu kanam wax dëgg yàlla xooluñu leen bëgguñu leen gisuñu leen loolu moom luñ mën di jàpp ba sëñ Saliou woote bàyyi nañ loola lu mu mën doon doonte ay milliards lañ ciy gagné dañ koy bàyyi ndax jëmmi sëñ Saliou ji mooy suñu lépp tey ëllëg waaw ñun amuñu lu dul moom la sëñ Moussa Saliou waxoon ne ñett yi laa mën a ñàkk ci àdduna mooy kaamil boo xam ne sëñ Tuubaa bi ne la boppam ak njàngum galas amar ak jëmmi sëñ Saliou ak jëmmi sëñ Tuubaa ji ñun ñi nag àdduna maanaam lépp bu ñu bàyyi woon te am sëñ Saliou rek doon nañu sëkk. boo ma ko baalee ndax mën naa la laaj lan moo waral nga am tut tànk jën yëg-yëg nga ci am ba tuddee ko kii ñu naan Serigne Saliou. waaw ndeysaan loolu day da di maanaam dañuy jéem a fay bor rek ndax koo xam ne ba nga doon amee juróom-ñaari at lan la ko jox ba juróom-benn nga ne ci ronam mu yori mbooloo nga xam ne danaa wax ne yéen sama dongee na ngeen xam ne yéen samay doomi xol nag daa gën a fort doomi deret ndax adduna amul lu fi njëkk bëgg mooy lépp ndax yàlla mii suñu borom adduna ji mu sàkk def ay mbindeef bëgg tax mu def ko bëgg mahabba yàlla dogal na ni it bi mu bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane yéen nit ñi bu ngeen bëggee ma bëgg leen man yàlla bëgg leen ko mooy xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah kon adduna moom dara dafay jiitut bëgg yàlla dafa dogal nag moom day sunu bëgg maanaam bu ñu amoon adduna li ci biiram dañ ko delloo ci moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii may wax ak yéen bu yàlla dogaloon ma am beneen doom bu góor mu laa ko fas yéene tuddewaat insha allahu rabbi waaw loolu moom maanaam lu ma yëg la lu ma yëg la wax dëgg yàlla waaw di ñaan suñu borom doon na ko fayal barke sëñ Saliou ndeysaan mu mel ni tamit da ngay yëngu ci wàllum njàng ak yu mel noonu ngir Serigne Saliou rek nga yëkkati ñu ci lu toll ay quelques bayit rek ngir Serigne Saliou te loolu day dina yéeme xanaa ñu barkeel rek te dama gàtt rek na seen xel yi del yéen ñëpp bu xam leen ne seeni mbir demoo ko yaral boppam ba tey dara umpu ko xamoon nañu ay yéeneem ci yéen loolu mënta neen na ngeen xam ne ay yéeneem ci yéen yàlla def na ko lu ngeen gisagul waxtoom wa daa jotagul lu jot do koy daal di def mu gaaw sun waaja moom yàlla may na ko na ngeen xam ne moom daa làqu waaye ba tey demul ko xam-xam ne daa xóot waaye bum tax nga weddi ko xanaa gisu leen kam fee ñu tàllal ko ab loxoom ne saa loxo baa ngi waaju jaaxle na jàpp ko ay Mbakke saa way wi nangul ma ko def ko sun fa juk aajo fii ak fee ba nit ñëpp dégg ko yemal foofu Cheikh Njaareem te jox gaay ab dal beneen yéen nga ñëw jooyaat ko yàlla na nu fekkee ko na bur yàlla dolli góolu njol Makka ak teral ko tedd ka kooke tax bur yàlla sàmm ko maal ali wal asaabi fekk yàlla moo di buur li fekk ngeen ngi yónneen gaay yu baax yaa ngi tagg ko xanaa nu daal di daayal foofu rek leen sant bu baax dëgg yàlla di gërëm bu baax ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak dëgg topp barke sëñ Saliou Mbacké ndeysaan kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kii di jëwriñ Baye Xabane bu ñu déggee kàddu yi mu yëkkati yëpp ñu xam ne kàddu yu dëgg la njàng mu neex mi macha allah yàlla na saa borom gën a wéral baat bi kon lépp fii lay xewee ci seen site internet bi di Khelcom 221 TV ñu ngi leen di jaajëfal ci yeneeni programme incha allah